waaw Siteu day daanu. day daanu. waaw man maa la ko wax. dinaa la jox ñett ñoo xam ni semaine prochaine di nga dégg ñoom nouvelle ñëpp dañuy wuy ji Rëbës. allahu akbar man maa la ko wax jàppal. طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع. jërë ngeen jëf mbokk internet mbokk biir réew mi ak mbokk bitim réew yéen ñi saxoo di ànd ak la chaîne leader Actu People ñu ne leen baax di leen jaare di leen jox seen wàccuwaay comme niñ ko faral di defee rek di leen seetal borom xam-xam yi ñi nga xam ne dimbale jaamu yàlla yi rek moo leen tax a jóg. tey nag ñu ñëw jël si jënd jëmm ji ku jàkkaarloo ak moom xam ne yittee jaamu yàlla yi rek moom mooy yitteem muy Ahmadou Général borom kan bi. Ahmadou Général tey ñu war a waxtaan ak moom nag wàllum xam-xam wàllum seet wàllum musluwaay wàllum bayre wàllum nopp mbirum papier ak feebaru néew kattan bayre yi ma gis fii tey bayre yu yéeme yu jéggi day yoo xam ne war nañ ci waxtaan Ahmadou ñu bàyyi da nga nuyoo ak mbokki internet yi nga xam ne ñoom ñoo lay bàyyi xel. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al wasiira. alhamdulillahi allazi bi nihmati tatimu salihat. maa ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir mu yàgg fi lool tànd ak wér. amiin yaa rabbal ñaanal diaspora bépp. barke Xaadimul Moustapha yàlla na ñëpp nekk si jàmm. amiin bismillah. jërëjëf Ahmadou Général. buntum ñaan yàlla moom mooy seet. Ahmadou Général ban façon seet lay seetee. si Cheikh da nga laaj boo xam ne am na solo. site internet yëpp danoo bëgg a daj kumpa général ban xeetu seet la yor. xeetu seet gi ma yor mooy ramlu. ramlu fukki buntu la ak juróom-ñeent. ramlu nag amul lu mu tëli lépp la man ci biir ramlu googu dundug doomu aadama gi. lu nekk mën naa ko ci xam. jafe-jafe yi muy dund. bu dee bànneex lay dund ci ak yoonam moo xam ci liggéeykaayam wala ak digganteem ak soxnaam soo xam ne mu ngi sëy wala lu mu munti doon. seet googu daf koy génne. dama la wax ne la foo mën a ne ci Sénégal. ci biir réew ci bitim réew. ba xam nga ne xiraatul kahfi juróomi baaraam yi sa loxo ndey yor. foto ko envoyé ma ko. dinaa la wax yow li ngay dund fi nga jógee. fi nga toll li nga ciy dund fa nga jëm jafe-jafe bu fekkee da ko nar a am baa lu mu munti doon. seet gi mën na ko génne. bu dee nag fi mu toll commerçant la boo xam ni dafa jikki-jikki ba ci yàgg ab liggéeyam di dellu ginnaaw. di dellu ginnaaw. waaw alalam di yàqu par nak nag ak ku mu munti doon. mais dafa baax nga faral di xoolu ñu wax la seet gu wér. wax la say sarax nga am jàmm. suñu Seex dama lay wax ni la seet gii ma yor. sëriñ su ma xam ne man dàq nga ma seet gi ma teg samay ngàndaay ñëw gëstuwaat ko ci yow. waaye ba ma ko yore ba tey dama gisut ku ma dàq seet man. ndax ba jàng jotee dama ko jàng. ba noppi ram li mii ma yor. ay xeetu sarax xam du ma ko fowee dama ko fonk. moo tax doomu aadama bi lépp lu mu bëgg a xam ci biiram ak ci bitim man. wallahi la azim bu ñëwee seetlu moo ko. mën naa koo seet moo ko bis ba muy faatu baa xam nga loola. waa kay moo ngoog. seetum ram li ban façon seet la. seet la goo xam ni seet gu doy war la. moom da ngay nangu gëstu lool na nga koo jox temps tomb bu ne ak lam lay wax. dëgg la dégg nga. léegi nag nit daat ni damaa bëgg a xam sama biir man. wala damaa bëgg a xam lii may investir fi mu jëm. wala général damaa jikk ba caag sama alal di yàqu nànk par nànk su ma ko ci bëggee wax lu leer nga xam ni fi mu toll nii naxuma ko te du ay naxe. bu fa toog juróomi baaram wala mu toog ma tombal ko. billahi al azim baa xam nga benn affaire Cheikh. muy lan. buñ ci liggéeyee doomu aadama nit ku ñu liggéey. seet gi day génn turam. laa ilaaha illallaah ki la liggéey. waaw man da nga ñëw man la liggéey bërëb sàngam la ne. bu dee ab sa mbokk la ko def ma tuddal la tur ne la seet gii lii la wax. te boobaa du dañ moo tax dafa doon seet goo xam ni lu mu munti doon ci kaw suuf mën naa ko ci génne. papier boo déposé di xaar résultat. mu yeex lool nga woo ma ne ma général damaa déposé de ay këyit moo xam foo ko mën a déposé moo xam da nga bëgg a tukki. wala da ngaa bëgg a ñëw wala mbirum contrat wala lu mu munti doon. wallahi la azim bu ma ko seetaa dinaa la wax ne la génnal sarax sàngam. ramli mooy taamu ay saraxam de baa xam nga loolu. moom mooy taamu ay saraxam bis boo génnee sarax booba. da ngay jikki rek incha allah taala ñun la lii nga doon yót de gaaw na lool te alhamdulilahi rabbil alamin. sëy boo xam ne dafa am ay jafe-jafe. jëkkër ak jabar ñoo ngi xuloo guddee ba jóg suba ngoon. ñoom ñaar ñëpp kumpa dox na seen diggante ba kenn ku ne xamul lu tax ngay xuloo. boo ma woowee ma tomb ko man. danaa la wax ne la sëy bi lii lañ ci def. wala rawaan sangam génnal saraxu nangam bu ko génnee automatiquement sëy boobu day daal di neex. commerçant boo xam ne alalam day randu par nànk. dégg nga dellu ginnaaw rek waa kay di dellu ginnaaw ak muy jël alalam di def ci bitig bi alalam di yàqu. dëgg la bis bu ma ko tombalee wax ko ay saraxam dafa am loo xam ne code la solution la yow doo ko gis ci kenn ci man nga ko gis. wallahi azim ma dekkoon ma dindu ko ci sensé sa alal di dox
ngay dox sa lépp di dox lépp di baax. cey Ahmadou seet Général gi mën na lépp loolu. Ahmadou Général ndax seet gi dafay laaj ñëw teew wala mën naa laa woo téléphone. seet gi foo mën a ne ci kaw suuf fotal say juróomi baaraam. yónnee ma sa tur yaay sa tur papa sa tur. boo xamee sa date de naissance day gën rek. boo ko xamante yàqalu ma dara. lépp loo xam ne kumpale woon ci yow dees na la ko wax ba nga dégg ko. tànk yi métti. léegi-léegi liggéey da koy def. dan naan la lii ko waral. ndigg lu métti léegi-léegi sëf da koy faral di def. dan naan la lii ko waral. bopp boo xam da lay faral di daaneel waxtu mu mën a doon. mën naa doon lu ne waaye boobaa dan naan la lii la seet gi da koy génne. boobaa ñun la lii koy faj nga am jàmm. seet gi mën na lu ëpp loola. moo tax bépp nit boo xam ne yaa ngi bëgg a xam sa biir ak sa biti. bëgg a xam sa yow fa nga jëm. bis boo ma woowee ci kàttun su borom. ñu teg lu ci yoon incha allah taala. jërëjëf Ahmadou Général képp ku bëgg seet gu wér gu seet wecc gu leer naññi. mu ngi noonu jokkoo ak Ahmadou Général borom kan bi. numéro téléphone baa ngi noonu affiché ci écran bi mooy 77 719 04 15. wala nga woo ko ci 78 112 02 02. boo ko woowee jotoo ko bàyyil ko message vocal incha allah rabbi su paree dina la tontu. ndax dafay faral di jàpp jot ci moom yombul. Général bëgg naa ñu wax ci wàllum nopp. noob jamono ji ñu bëree ñu ngi takk seeni soxna yi di leen fi bàyyi di dox di taxawaalu ji wala yow soxna si sa borom kër indi la ci kër gi bàyyi la fa di dem doxaane. seex damaa yor xeetu fas goo xam ne nopp rek moo ko tax a jug. waaye balaa ma la ko jox dama leen laaj yow ñaata at nga am ba noppi ndax du ma ko jox n'importe qui. doo ko jox xale. déedéet balaa ma la ko jox. da ngaa doon responsable. moo xam diggante bu tas ku góor ki bëggoon ku jigéen ki. takk tax koo jug wala farata mbokke ndaw si ne ko fii sëy bi du fa amee. géwal nga wala géer nga wala lu munti doon. kooku mënees naa koo jox. jëkkër ak jabar yoo xam ne seen diggante dafa naqari lool. xuloo day am seen diggante chaque instant. incha allahu taala kooku it mënees naa koo jox fas gi. waaye dama la wax ne la fas googu du ma ko jox kenn ngay sonal doomi jàmbur. efficace goo xam ne nit ku ma ci fas. wallahi lazim doo rëccu. wax naa la ni la. yaa jalka yaa karamat daamoo tilka jaajaa kusa. allahuma yaa jal Moussa batuta faasi wat laa ko tëjee. waaye dama la wax ni la. képp koo xam ne fas naa la ak foo mën a ne ci kaw suuf da ngay wujji. fas googu nopp def gis la juróom-ñaari fas lay doon. defal ci mbuusu glace. ba nga jël fas gi def ci frigo mu sedd guy nga yëlab takk sa ndigg. ndaw si dana la woor téléphone ba mu sonal la yow. bu dee ku jigéen ki mu bëgg ku góor ki dana ko woo ba mu sonal ko dama lay wax ni la fas googu moom ak ku mu munti doon ci kaw suuf. tubaab naar séeréer joolaa pël olof bàyyiwul kenn. fasuk séeréer la xam-xam bu ñu la du jaas. day jàpp kër gi ma nekk. borom kër gi. ay satu Jóob la tudd. moo wax ne ma tuddal sama tur. bu ma ñëwee Dakar fii laa ne ci Almadi. dëgg la moog jëkkër jii. ñoom ñaar xalaat ndox la woon ak sawara daaw ñu laale. wallaay dëgg la barke borom Touba Mbacke loolu laa leen liggéeyal ba tey jii nii lu ma bëgg ci kaw suuf mën na ma ko defaral. Allahu akbar moo ngoog. jërëjëf Ahmadou Général. Ahmadou bëgg naa ñu wax ci wàllu musluwaay. jamono ji lëj na. rayante gi bëri na. yàqante gi bëri na. ñu bëree bëgguñ seen morom jiitu lañ. ay kaaraange yoo xamante ne bi wér péng yoo xam ne. seex dama lay wax ne la. waaw réew mi xale yi rab da leen a sonal. laa ilaaha illallaah kër goo musaana dem bu njëkk. dafa daan fekk ay tuur ñu leen tuural deret baa ñu sarax ay laax wala soow. kër yooyu yëpp léegi ay gars yi itaas nañ leen. laa ilaaha illallaah xambu. kër goo musaana dem yu ci bari da nga ko fa daan fekk. ñii di tàmm jour yu leen tuural deret. ñii di tàmm jour yu leen jox soow. kër yooyu yëpp léegi fi mu toll nit ñi tabax nañ ko ay étage. léegi rab yooyu nag ak jinne yooyu ñoo ngi ci biir nit ñi di leen sonal. moo tax góor ñii di foowee seen bopp guddee bëccëg suba ak ngoon di mballu 24 heures sur 24 bari waa na góor ñoo xam la leen koy def la ñu xamuñu lu mu doon. léegi mooy li ma la wax rek. gis nga rab ak jinne lépp lu nu soxla ci doomu aadama bi day daal di génn. man yu lu foor la ci doomu aadama xoolal fa mu nekk esterme. mais bu la jinne ne saay tey sa esterme la soxla wala rab bi. foo jaar da nga fa bàyyi ak loo mënoon a def. ñu fa ñukk sa bopp dem sa kaw lal def yëf ñàkk fay yooyu noonu. waaye nag ba xam ngeen ki koy def teyu ko. déedéet ñii nga xam dañuy faral di jël paaka. di rendi baa ñuy jam. dégg nga. bu ñu defee ba noppi la ni comprendre daal ni est-ce que ça va man lii ma def qu'est-ce qui se passe lan ma waral loola. buñ paree dañuy rëccu. buñ ko defagul nag duñ xool dañ leen a xabtal. rab day faral di soxla deret. kooku rabu sayaatin la bu bon bi. bu soxla direct wala mu soxla mën nii da nga koy def sa doo ko tey moo tax ñii di mballu. ñii mballukat yi. gudd fan duñ ko def. Allahu akbar. wërsëg duñ ko yor. laa ilaaha illallah. kartanuk sëy duñ ko am. Allahu akbar. mën nii bu defar ma ba tax ñu mën a am doom ñoom duñ ko am. dinaa la wax benn affaire de. muy lan. koo mënoon a doon ci kaw suuf sa alal da lay woon gannaaw. laa ilaaha ba tegal la ci lenn. waaw barke xaadimul Moustapha. yow mii di mballu boo ko bàyyiwut boo ci doxee ab diir di nga dem ba buy tuur ndox des lay sonde.
laa ilaaha gis naa ko ba tey allahu akbar faj naa ko ba tey gis naa ko ba tey du ma ci waxantu ñi ma ci faj kenn xamul lu mu doon walaay dëgg la mbalu nag lu mu yàgg ci nit ki man ci ñett fan laa koy laay tàggaleeg moom ñetti fan loxo dafa am ay tooke yu ci nekk laa ilaaha sàkkara si nit képp la bis bu la suñu borom nattoo nga jël sa loxo di ci fay guddi bëccëg suba ngoon diirub at yu bari te bàyyiwoo ko wallahi alazim saa yi soo takkee soxna di nga matt sa loxo rëcc loo ko doon defee waaye lu coow li bari waaw barke Xaadimul Mustafa ñett fan ma tàggale la ak moom mballukat bu jàkkaarloo yow ñetti fan nga tàggal moo tax moodu yi nekk bitim réew di ko def laa ilaaha illallah bàyyi fi seen nday ak seen bàyyi di liggéey ngir dimbali seen nday ak seen bàyyi képp koo xam ne yaa ngi bitim réew di ko def da ngay day yàgg rek waaye boo ko bàyyiwul da ngay torox képp ku nekk Sénégal loo mën a yor di mballu guddi bëccëg suba ngoon yor sab carte si lépp di dox yàgg balaa ngaa dee da ngay torox te ku la gis dina la yéen ab sorox dina la yéen ab sarax moo tax ñii di mballu man wallahi lazim man maa ci gaaw ñett fan ma tàggale la ak moom laa ilaha illallah cuuraay lii laa la jox jox la càngat ba muy àndal ñetti fajar nga raxasee ko sa saakara tàggoog moom allahu akbar loolu moom suñu borom moo ma ci dimbali cey Ahmadou général feebaru néew kàttan bëri na si jamono ji nit ñu bëri mënuñ ci néegu sëy lu bëri dama yor garab goo xam ni maa ngi ko tuddee Chifaa'ul Marid sëriñ su ma gis fii fi mu toll nii nga créé ko daf ko ci paquet waaw am naa droit pelante la ndax ci man da nga koy déggee droit d'auteur waaw kooku dama ci liggéey yoo xam ne man ak yàlla rek ñoo ko xam dama wax ni la fi mu toll nii jamono yi may wax ak yow awuma ko te ba ma ko ñàkkeeg léegi toog nag ñetti weer amatuma ko waaye maa ngi dox ñëpp dig daje insha allahu rahman le premier mai waaw weer woowu yëpp dama koy amaat ci kàttanu yàlla le premier mai lay génn le premier mai la garab gi amaat ñoo ngi ciy liggéey li tax mu jafe mooy at mi laa wax waaw benn yoon laa ko ci liggéey ndax ña ma koy liggéey moo metti laa ilaha illallah fukki garab la ak ñaar yu nu mixé benn garab gu ne ak dëkk ba nga ko amee juróom-ñaar dëkk ngay daw laa ilaha illallah dégg nga moo taxoon fan yi suñu yoonu Casamance bi suñu yoonu Kolda yi garab yi doon wut nii te nga àndoon ci loolu moom moo ko waral waaye dama wax ni la bu dee ñaari minute ngay sëy bu dee ñetti minute ngay sëy di ko xeeb sa jabar saa su xëy suba di la sànni ay trac ngir ñàkk a man sa bopp ci kaw lal bi dëgg la wallahi alazim nga jël garabu Chifaa'ul Marid bii subaak ngoon guddi bëccëg meew rek nga koy booleel di ko naan juróom-ñaari fan yoo xam seqoo sa jabar dara joxuma la loo xam da ngay dem di sëy di génnaat de loolu lay faj te traité la définitivement laa lay jox te bu ma la ko joxee ñaar fukki at yaa ngi dégg ci kaw suuf boo ko doon dund wala téeméer at wallahi alazim da ngay sëy di dem garab gi soo ko jëlee da lay garanti ñaar fukki at mag ñi dañ daan dund téeméer at di sëy laa ilaha illallah waaye bu fekkee da ngaa néew kartan lool diirub ñaar fukki at yooyu diirub nga jël ko ñaar fukki at yooyu yëpp doo ci néew kartan da ngay sëy normal laa ilaha illallah wallahi alazim waaw ba noppi nit da waa mooy bu fekkoon siti da koy faj waaw bu fekkoon hémorroïde daf koy faj bu fekkoon prostate bu nekk ci biir da koy faj garab googu efficacité noonu jërëjëf Ahmadou général bëgg naa ñu wax ci wàllum papier moodu yi tey ñu ngi bitim réew comme ni nga ko waxee ñu bëree ñu nga fa di liggéey soxla ay këyit mënuñoo ami këyit yaa ngi dégg coow la ca Brésil États-Unis ñi ngay génne ñi nga xam ne yoruñu ay këyit Ahmadou général yor na ay bagages yoo xam ne Cheikh damay faral di wax ni lii dama koy may ñëpp Sénégal yëpp ku ko mën na ko defal boppam dëgg la képp koo xam ne bëgg ngaa génn réew mi dem tukki li jënd ngay këyit ba sonne amooy pexe waaw defal lii ma la wax 24 heures ñu jox léegi ñu woo la jox la say këyit bul ma woo defal ko sa bopp bindulul sóoratul Quraysin waaw li ilaafi Quraysin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayfi falyabudu rabba haazal bayti allazi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawfin sa lii mu at képp yow mi nga am ci at yaa ngi dégg bindulu ko ci nga bindulu fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiran 33 ou 33 xooxi si dem boole ko moom sango ko guddik ajjuma lundi wala mardi di nga jot nouvelle ci sa mbirum papier sa force des la ko jox bu neexee yàlla bu dee da ngaa bëgg waaw bu dee da ngaa bëgg a génn dan la ko jox bu dee da ngaa bëgg a ñëw dan la ko jox contrat boo déposé da xaar ngir ñu yokkal la dees la koy jox rek bis boo ko defee ci kàttan suñu borom defal la ci tawfeex loolu mën naa ko may Sénégalais yëpp laa ilaha illallah Ahmadou général moom may loolu gratuitement jërëjëf numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché képp koo xam ne yittewoo nga Ahmadou général mooy 77 719 04 15 wala 78 112 02 02 Ahmadou réew mi tàng na réew mi lañ na de dig mu ngay woon nit ñi gaa yaa ngay jaabari dem ak digg ak ñëw ci suñu xaalisu Covid bi passé Cheikh lundi prochain boo ñëwee ma jox la ci ay tour ñoo xam ne force yoon dina leen woow te ay ponkal lañ ñoo ngi ci réew mi xam naa ci ñu wér ndax loolu suñu borom wan na ma ko waaye du waxee tey du waxi tey waaw génnal ci loola waaye boo ñëwaatee dinaa la jox ñett ñoo xam ni
semaine prochaine di nga dégg ci ñoom nouvelle ñëpp dañuy wuy ji rëbës. allahu akbar man maa la ko wax jàppal. Ahmadou butéel bi gaa yi bëri ñu ngi koy laaj. butéel bi gaa yi bëree bëri ñu ngi koy laaj. lan la wundu butéel bi moom butéel bi. butéel bi mooy am wàllu dunya. alali adduna laa ko tuddee. boo wutee ba sonn amoo. liggéey ba sonn amoo. ambulant bi. commerçant bi. jaaykatu en ligne bi ak fépp foo mën a ne ci kaw suuf. bu dee yokkute rek ngay wër jëm ca kaw. barke Xaadimul Moustapha. parfum misk nga koy booleel ak saxfaraan ak maa ul wérd ci kàttan suñu borom loolu ñuy wax alal. des la yomb ba mu jaaxale yow nga dem ba jàpp ne ay jinne lay jox. moom mooy njariñu bitel bi. Allahu akbar bitel bi nag. 313 bitel la. lépp jeex na la ca des bëriwul. wax naa la ni la. yor yi milliard waxaale ko taxul nga am ko. sens rek mooy tax nga am ko ak ndimbalu waajur. laa ilaaha illallah cey sëriñ Ahmadou général. xam-xam daal kuy wax ne xam-xam amut. da ngaa jëflante wut ak borom xam-xam. te Ahmadou général ku jàkkaarloog moom jëflante ak moom xam ne jëflante nga ak borom xam-xam pire. Ahmadou fi ma bëgg ñu jeexalee mooy wàllum bayre. bayre nit ñi yitteewoon nañ ko de. sëriñ bi bayre yoo xam ne ku jëflante ak yow dina saf sàpp ba àdduna bi yëpp di la dégg. dama lay wax ne la ngóor si di wàllu sekk. waaw bayre bi mu sangoo ba fu mu jaar nit ñi naan waa jàngee. bayre bu ko gën a garaaw mooy man to ku ma koo jox nga raw ko baa nga am li baa moom li ma am nga am lu ko raw. dama lay wax ne la lu gën a jafe nag ci ñaan. bayre ci la bokk ak nopp moomu. waaw waaye suñu borom des ñu ciy sédd ay cotes yoo xam ne kuñ ci jëmale kuñ ci dokkate force nit ñi des lay xam. bayre nag day yombal am loo jaay mu jar connaissance yi dañ lay wut si. yenn saa yi nga jékki-jékki ba ca gis diw ñu naan saa waay Seex moom da rakk Jumaay lay àndal gaan moom ministre rek lay àndal nangam yor naa bayre boo xam ne ñëpp dañ lay wusi. juróom-ñaari fan nga koy sangoo. bis yi ci semaine yi. da nga ciy taamu ay bis des la koy jox. am na cuuraay lu muy àndal ak jaaro. bis bu suñu borom dimbalee nga am ci loola dootoo ñàkk mukk li des ci kaw suuf. moom lu mën a xew bala nga faatu dina ne kër yi moo ko moom oto yi moo ko fi bàyyi soxna yi moo ko fi bàyyi. sangat boobu nag da ànd ak bàyyi rek ba noppi ànd ak xaalis ànd ak kaaraange. laa ilaaha illallah képp koo xam ne sangoo ko rek bu soobee yàlla cooli dina la topp. jërëjëf Ahmadou général bëgg naa ñu wax ci rek li nga xamante ni moom mooy daj dëpp gi. Balla Gaye Siteu des na nag waaye nga may ñi si tuuti rek. wax naa leen ni la. tey jii nii bu nu bëri woon. waaw Siteu day daanu. waaw man maa la ko wax. laa ilaaha illallah. te fii rek laa ko waxee wax naa ko feneen. wallaay loolu nag lay dimbali Siteu moom muy wàcc combat bi des na yaakaar naa ñaari weer. bu Siteu waajee te waaj lool. xam yi sa raxam dëgg nag. dëgg la mën na caa génn. waaye nag yaa ngi ci fin janvier. waaw bu nu bëriwoon ci janvier bi nag laa wax. lay ñëw suba yàlla ko xam. dëgg la Siteu day daan ndax nii ma waxee yow ndam laa ngi ci loxoy Balla Gaye. Allahu akbar. jërëjëf Ahmadou général borom seet gu weer gu wóor gi borom nopp gi borom bayre bi borom musluwaay gi mu ngi noonu numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché mooy 77 712 04 15 wala 78 112 02 02 képp koo xamante ne soxla nga ko rek boo ko woo incha allah rabbi di nga ko jot insistel boo ko jotul nga bàyyil ko message vocal bu paree dina tontu Ahmadou loo bëggoon ma laaj la ko te ba fàtte ko. waaw non non baax na xanaa ñaanal ñëpp jàmm. te ñoom nan ma xaar ci site bi ak yeneen révélation yu am solo. dëgg la ci politiciens yi ma waxoon ni danañ wuy ji. te ñoom ñëpp ñu jàpp leen. dëgg la politiciens yi ma waxoon ni tamit semaine bii di ñëw wala semaine ba ci topp daañu leen bàyyi. te ñoom ñëpp ma xam seen tur. dëgg la ñoom ñëpp nan ma xaar ci Actu People. ok moo ngoog. jërëjëf Ahmadou général ñu kontaan bu baax a baax ci yow di ñaan yàlla yokk xam-xam bi. amiin yaa rabbi yàlla yàggal la fi nga yàgg di taxaw doomi aadama yi. jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen ñu bàyyi xel way leen di abonné di aimer di partager mu gën a yaatu danañ dellu si waat ak yéen ci beneen borom xam-xam jërë ngeen jëf. طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع